ñu toog guddi ñàkk a jot yàlla di ko organiser muy dox waaye ndax loolu lépp nag yàlla da ko bind noonu rek sero nga xam ne ko bind rek amul tax mu bind ko ok doomu aadama la bëgg mu xalaat ci afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun ñu xam ne yàlla bindut adduna noonu rek ngir andi ñu fi nekk noonu mu jeex fin tout ku ne dem déedéet doomu aadama moo war a jàng xam-xam la bëgg a jàngal nit xam-xam boobu mëntee sukkandiku xam yàlla xam li yàlla bind li tax mu bind ko objectif bi nit ki war a xalaat tamit yàlla énergie bu ma ko doon misaal énergie bi mu dépassé ci taxawal li mu taxawal ngir nit ndax jant bi moom bind ko du caaxaan di ko indi di ko jële fii di ko yóbbu fii du caaxaan di def noor di def nawet di def tàngoor di def sedd ak nit doomu aadama yi ak li ñu bind lépp maanaam li tax mu bind ko xanaa waru ko bind noonu rek ñu xëy rek mu jeex mooy da am lu tax mu bind ko te day waaj mooy li wax ne sanuriihim aayaatinaa fil aafaaq ñu mën a xam kattanu yàlla ak capacité bi nga xam ne noonu la bind adduna yéeme moo tax Imaam Xasaali doon wax ne bi mu nee laysa fil imkaani abdahu mimmaa kaana nit ñi jàpp daa bëgg wax ne yàlla mënul lu gën a yéeme adduna bi déedéet dafa xalaat dafa wax ne amul beneen adduna bu mel ne suñ adduna bi ci yéeme ndax ni yàlla bind adduna ni mu yéeme ak ni mu ko rab booba ba tey mun noonu adduna nekk nag munta nekk na neen nu gën a yéeme noonu waaw kon li ma bëgg a wax mooy ci wàllu asamaan yi kon ñoo xam ne asamaan du fii ndax boo téenee li ngay seen lépp jaww dong la li koy couleur mu buloo loolu couleur rek la gaz yi daje ci kaw ak poussière yi ñoo lay jox couleur sàngam comme mi ngi mel nga xool jant bi léeg-léeg mu yor couleur bu buloo léeg-léeg mu yor couleur bu verte léeg-léeg couleur bu ñuul léeg-léeg déedéet jant bi dafa weex tàll woo si jaxale sam sa diyaa an leer gu weex tàll la yor couleur benn couleur li koy sopp yëpp jaww ji la ak li fi nekk boo téenee li ngay seen noonu du asamaan loolu jaww la rek ndax boo jigoon fi dem ba ci jant bi tamit noonu ngay séenu yu gën a sori jant bi biddiw yu gën a sori ndax soo gisee lenn ci science kat yi wala ci tubaab yi di weddi lenn ci l'islam mooy dañoo jël mbir yi teg ko ci xel di ko xalaat Stephen Hawking te faatu bu yàggul année daanaka 2017 Albert Einstein mi nga xam ne moom tamit faatu na bu yàgg ci année 1951 ñoom yiñ dëkkuuru ci reñaan Yonent saa sallam yëpp dañ koo teg ci xel dañ koo xalaat ci xel rek comme ni yëf yi demee woon teg yëpp ci xel noonu rek lu waral loolu mooy ñoom dañoo gis ne biddiw yi ni ñu soree kaw ak seen ak leer ni mu gaawee leer dafa gaaw mooy li gën a gaaw goon ci lu doomu aadama xam moom leer ndax seconde bu nekk leer li muy daw ci seconde 300 000 la ci ay kilomètres maanaam 300 000 kilomètres la leer di daw ci par seconde te am na biddiw yoo xam ne lu mat fukki milliards yi at ak ñett seenu leer mi ngi daw ba tey mënut a tegee ci kaw suuf ndax soriwaay te seconde bu nekk leer gaa ngi daw 300 000 kilomètres ñu gis biddiw yoo xam ne lu ëpp 13 milliards at année leer gaa ngay daw ba léegi te tegeegul fii léegi ñoom loolu nag buñ ne leen am na ko jógee fii nag ba weesu asamaan su njëkk si dem ci ñaareel dem ci ñetteel ba ci juróom-ñaareel ci wàllu xel ñoom duñ ko gëm loolu rek la waaye jullit bi xam yàlla xam l'islam leeru ngëm nekk ci moom du am problème ndax xam na ne capacité suñu borom amul fenn te yàlla pour mu kàttan na la def la dara danga koy xalaat ci adduna bii rek ñi nga xam ne leen a may ñii mu xañ leen a xañ ñii mu wéral leen wér ñii mu tawatal leen ñii mu jox leen ñii mu ñàkk leen a jox ñii mu jox leen xel mu ngand ba loolee wax mën nañ koo lijjanti ci ay secondes ñoo xam ne fii ba at mun ñoo lijjanti dara jullit moom foofu la nekk moo tax ñoom ñooñu ci science kat yooyu nga xam ne ay mulxidoona lañ mooy gëmuñ dara loolu mooy seen problème waaye teewut nag ñuy dem ba yàgg ñuy xam ne li xew nii moom mënut a créer boppam mooy am na ku ko sàkk surtout ci wàllu trou noir yi Stephen Hawking waxoon na ci lu bari ci bi misaal na doomu aadama fu mu mën a nekk na xam ne solution la ndax bu demoon ba ci trou noir yi sax nga xam ne moom amatul delsi ndax dañoo trou noir moom ko fa dem amul delsi ñoom dañu yàpp ne trou noir yi moo séparé ñoom gëm nañ ne am na lu am laneen lu bokk te adduna te trou noir yi moo séparé loolu mu ne boo demoon ba ci trou noir yooyu sa jàppal ne solution am na ndax boo duggee ci trou noir yooyu da ngay génn dem ci leneen mais dootoo ñëw fii ci biir loolu science kat yi dëgg ba xam ne salaay salaama ci trou noir yooyu moo quitté adduna ci buy rañaan dem ci boroomam
ndax li ci gën a yéeme mooy trou noir li ma waxoon sànq mooy kuppandal boobu ak noonu mu rëyee ni mu toll ak ñuulaay boobu mu ñuul ak yaatu boobu mu yaatu ba lépp lu ko jege ci leer mu wann ko mu seeyal ko jant bi ak système bi yëpp buñ ko jege woon mu wann ko te du ci feeñ salaay salaam romb yooyu yëpp dem ci boromam te taxut yor ab dégg-déggam nga xam ne nopp yaa ngi dégg ba tey ay bëtam di gis maa shaaxal basaru wa maa taxaa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra afara'aytum ila axiril aya bi maana mu romb yooyu yëpp ndax pour nga quitté ko suuf si rek nga quitté génn suuf si génn système lumière bi génn niiru ort génn suñu galaxie bi ba galaxie bi jeex nga teg ci beneen galaxie ba mu ñaar téeméeri milliards de galaxie nga génn ko ba génn lépp luy kawnu bi nga door a dem na ci asamaan su njëkk si loolu lépp salaay salaam quitté ko te taxut naaxut gis-gisu bëtam wàññikuwut lam doon leera lay leere dem ñëwaat moo tax yàlla di nettali kawteef yu maa saaxal basaru wa maa taxaa waaw maa kasabal fuaadu maa raa aftumaaruuna ala maa yara wa laqad raa nasratan uxraa inda sidratil muntahaa indahaa jannatul maxwaa is yaxsha sidrata maa yaxshaa maa saaxal basaru wa maa taxaa loolu la nga xam ne pour nga quitter pour mën a dem ci asamaan su njëkk si dimension si espace bi ngay dagg pour mën a dem rek xaju ci bopp doomu aadama ndax pour nga génn suuf si rek tubaab bi bii su espace yi ñuy sànni liñ ciy dépassé ci ay milliards pour mën a génn suuf si maanaam li suuf si occupé pour ñu génn ko rek loolu moo seer ay milliards lañ ciy dépassé pour mën a quitter suuf si nga xam ne pour nga dem ci weer wi rek dana dajale nga dajale koom-koom bépp ak moyens yëpp te sax léeg-léeg du sotti te weer wi mooy li gën a jege suuf parce que suñu diggante du dara kon naka boo waroon dem ci ab biddiw planète yi képp benn planète bu doomu aadama tegagul tànk amul ak li adduna yi xereñ ak fi ñu ak yëpp planète mérix ñaata yoon lañ ko dàkk mënuñu fa àgg suuxal moom waxaalewu ma ko moom muxuma dem fa waaye gis ko képp yombut mérix bii rek nga xam ne boo jógee ci suuf si moom nga ciy teg pour nga dem fa rek tubaab yi lu ne def nañ ko te taxagul ñu dem nit doomu aadama demaguñ fa weer wii képp ñu ne dem nañ fa 1969 ba fii mu waxee doomu aadama maanaam munu faa demaat ci lu leer kon naka boo doon dem ci jant bi te jant bi lu jege la sori na nag ci bu ñu waxee nombre kilomètres yi ndax doomu aadama ga muy 150 millions kilomètres ak loolu mu am ci tàngoor lépp ak kalaate yooyu mu def yëpp nga xam ne moo benn kalaatement boo ci jël moo tolloog téeméeri milliards bomb nucléaire yoo dóorandoo kon kañ nga koy romb bay dem ci centre maanaam bay dem ci centre galaxie bi ñu nekk kañ ngay génn suñu galaxie bii nga xam ne 120 000 années lumière la bay dem ci galaxie bi ko gën a jege muy galaxie Majorette Andormine di 2 500 000 années lumière kañ nga koy génn moom tamit ba kañ ngay dem ba génn ñaar téeméeri milliards galaxie yëpp kañ nga koy génn kañ ngay dem ba génn annuaire bi nga xam ne kenn xamagu ko moo ci des kañ nga koy jeexal bay dem ci asamaan su njëkk si waxaale ma asamaan ñaareel si kon doomu aadama xam-xamam ak li muy bari ak capacité am yëpp taxagul sax waxuma la sax asamaan su njëkk si waaye lim nattagul rek taxagul mu mën koo jeexal te loolu lépp ay junj yu alquran di junj la wa min ayati xalaqu samawati wal ard wa ma basa fiha min dabbatin wa huwa ala jam'ihim iza yasa'u xadiru kawteefu sunu borom wa min ayati yurikum barxa xawxon wa tamaxan naka bu ñu déglu loon melax wala dënu naka jant bi li muy tàng lépp nga xam ne 6000 degré la ñun waa suuf ñuy consommer ci àdduna bépp boo dajaloon li ñuy lakk ci courant ci énergie ci at jant bi di ko lakk ci benn waxtu jant boobu di 6000 degré kon ñaata lay lakk ci at jant boobu loolu muy tàng lépp melax mat na ko juróom-benn yoon tàngooru melax woowu mu àndal 30 000 degré la fanweeri junniy degré kon boo indee degré jant bi teg ko ne dañ ci indi juróom-benn mu door a tolloog
tàngoor woowu nga xam ne mooy gunge yëngu gi waaw kon naka degré yi nga xam ne dafay dem ci ay millions te am na yu bëri yu alxuraan tudd yoo xam ne danañ ci àdduna dana ñëw jant boobu tàngoor moomu du dara ci boo ko xaymaa ci tàngoor